bon sama gars yi première demi-finale diggante Seul bu Ndaw Lamine Dieng liggéeyam Lamine Dieng moo ñu woon ginnaaw yor ne ko bi Seul bu Ndaw waaru demi-finale fii ci Kër Mbuki diggante Seul bu Ndaw Lamine Dieng waaw demi-finale la Seul bu Ndaw en rouge Lamine moo ñu woon ginnaaw waaw buñ noppee rek lambu ja wet
man ko ñoo yor xoromu lambu je de buñ noppé lambu je wét waaw waaw Sel bu ndaw Lamine Dieng Korkati didam ya mama korma mare bamba gelwae korkati didam ya mama korma masare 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 bamba
Papa